mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Khombole TV sur YouTube ak Khombole officiel sur Facebook TikTok Instagram ñuy am mbégte bu baax a baax di dalal le grand DJ dina ki nga xamante ni mooy DJ Momo. ñu wax la bienvenue. macha allah. sa impression ci web radio bi. web radio et web TV en même temps. ayca vraiment kontaan bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal waaye tamit di wax bokk internet yi. incha allah rabi xaaral ma léegi fii ci Khombole ak ay émissions yu doy waar waaye tamit ak ay émissions yu wow comme ni ñu koy daal di waxee rek yu xeere waaw wax dëgg fi yàlla mais kontaan naa bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal. bu ma la bëggee topp Dakar. ci ban chaîne laa lay fekk. maa ngi Sunugal 24 waaye tamit maa ngi Cinevox Plus. xale bu góor bi day def nii day ngaral waaw man moom damay ngaral rek. léegi nag yeneen ak ngeen troisième pied. à Khombole à Khombole. waaw léegi gars yi su ma ñëwatee Khombole maa ngi fii. ñaari loxo yi Khombole nga def rek ñaari tànk yi fa. Dakar. voilà te sax Dakar léegi dama fay nekkal Khombole. ah waaw léegi base bi foofu moom. waaw maa fa nekkal Khombole. waaw mais fii moom heure bu mu ñëwatee moom. waaw weekend bi xam nga ni tey ngeen dee ndax DJ Momo mi ngi fi. boo fi nekkee kenn du wax. non kenn dootul wax. kuy wax donc da lay ñaan audience. non dama yegg daf may ñaan audience. autorisation parce que maa ngi ci rajo bu mag bi rajo bi nga xamante ni télé bi nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di déglu ak di ko seetaan ci Facebook ci Instagram ba ci Twitter sax lépp loo xamante ne da ngay bëgg information à sa juste valeur ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Khombole. tegaleel ñetti yoon nga Khombole. Khombole. ci télé bu mag bi. le grand DJ. merci ñu koy jaajëfal bu baax a baax comme ni mu ko waxee gis nga métier bi. bu yaatu xol moo ko mën. dëgg la macha allah mën naa am leneen moo ko indi woon fii muy reportage exclusivité. dëgg la nañu ko bàyyi xel dina wax fan lañ koy seetaane. incha allah gën ko yokk nag. vues yi moom am na ay vues ba pare. dëgg la mais ngeen xam exclusivité li mu doon wut si Khombole na ngeen ko topp dina daaneel ak fan la ñuy fekk loolu. foo bëgg rek échange bi Khombole moom. na ma ñëpp xaar ci Khombole TV. Khombole. waaw kon ñoo am honneur bi. Khombole échange ba naa lépp maa ngi Khombole. yaa ngi Khombole. maa la ko wax. léegi kay xaar leen ma maa ngi Khombole leer na nañu nekk. kon mi ngi noonu. ok mi ngi noonu kontaan nañ. merci beaucoup merci.